ngi leen di nuyu di leen salgal bu baax a baax yéen nga xamante ne nag yéen a baaxu ànd ak ñun ci émission bu neex bu fuul bu fool saf bi émission bi nga xamante ne nag mooy seen émission lees sa ndogu nag muy si ànd si fol ñank folomaale nag bi nga xamante ne nag lu mu animé wul ci émission rek baaxul ñank folomaale bi nga xamante ne nag information moom la joxul rek baaxul mooy am ay invité yi day wàll comme ni ma la ko baaxoo waxee mais si loolu nag mooy profité di leelal li nga xamante ne moo fi daan am émission bi ku nekk xam na ne bi fi jot a jàll yëpp dama àndoon ak sama naataango muy kan le mythomane ki nga xamante ne di wax dëgg waaye kan le mythomane nag dama xamal ne moo ñàkk wax dëgg moo tax moo wal kaa dàq naa ko bi nga xamante ne jógee na fii nekkaloon fii mooy ñànk folomaale rek maay def émission bi nag leen wax ne ni ngeen bëgg naa ngeen abonné ci chaîne bi te di commenter bu baax a baax ngeen koy vivre bu baax a baax ak di ko aimer bu baax a baax mais ma am sama invité tey nag mooy xamante ne moo wóor ndaanaan bi nga xamante ne moo waa invité tey nag mooy nuyu ndaanaan bu baax a baax ça va. waaw ñoo ko maa lay fay nuyoo maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm waaw di la ñaanal jàmm ju bari yow it. très bien bi nga xamante ne mooy ndaanaan mu ngi noonu dégg ngeen ko nuyu na bu baax a baax waaye balaa yi ñëw si thème bi nag mooy may salgal ki nga xamante ne nag mooy Serigne sama grand frère bi nga xamante ne moo nekk foofu si Touba Mbacké mu jël ay oto yu baax oto yi muy jaay yi nga xamante ne ay Mitsubishi ancien modèle Mitsubishi nouveau modèle Mitsubishi K54 Toyota Hilux lépp loo bëgg si oto japonais rek boo ñëwee si moom di nga am bu rafet dala koy jaay si njëg xéwale ba pare wóol na bu baax a baax borom falken bu mag bi Serigne borom iPhone yi jawa sama iPhone nag yow wax na ma naa jox iPhone leen oui waay iPhone bi iPhone lii iPhone lii ak lii. loolu xawma ko ci iPhone da ko baax. mooy 8 waaw très bien iPhone 8 la ma dikk ne dama ko jox 8 pièces après maa ngi koy xaal bu baax a baax ñëwal nag gaaw nga jox ma sama iPhone muy siyaal bu baax a baax waaye daanaan tey nag ma ñëw nga yaa ngi jàkkaarloo waa Sénégal xool sa caméra yaa ngi jàkkaarloo waa Sénégal yow da ngaa dégg ne yow doo wool xalaatoo wool yow fu lan doo wool. man ñànku man duma woor ndax waruma ci faal gi laa ne parce que sama papa dafa am xaritam boo xam nijaayam ci faal gi la nekkoon te ba may nekk gone dama ko taxoon lool moo tax ma màgg na ci faal gi. way baay waaw kii yooyu yéeg bu baax a baax yow maam yow da ngaa jébbali ci faal gi da nga am sëriñ bi sant faal wala lan la waaye sa nijaay bi nekkoon ci faal bi rek moo tax nga ne doo jébbali si doo wool da ngaa nekk ci faal gi. nekkul sama nijaay sama papa moom xaritam boo xam ne nijaayam ci faal gi la nekkoon te bi may doon gone dama ko taxoon lool moo tax ma màgg na ci faal gi ma nit. waaye kay sa sëriñ ci faal gi yow. ñànku li ma la tontu leer na de. ka mooy sa sëriñ la lay laaj am nga sëriñ ba amoo sëriñ. waaye man daal maa ngi ci faal gi yaaram maa ngi ci faal gi daal ci faal gi laa ne waaw. waaye kan nga yaakaar ci faal gi yow ban sëriñ nga yaakaar ci faal gi. Cheikh Ibrahima Fall mi ñëpp yaakaar. kii nag ñus ko dagana nag yow Cheikh Ibrahima Fall moom nekkee ci faal gi yow daa teg ay règlement yu normal daa Baye Fall daa war di liggéeyal sëriñam Baye Fall daa war di dem ci liggéeyu sëñ bi Baye Fall daa war di ñu xi joxe addiya pour ñu dem togg ay dog Baye Fall day dem togg ñëw li tee nga togg ji ndog yow. waaw yow xamal la maam dañoo wax ne woor li muy màgg maandu moo ko gën fuuf yow da ngaa war a maandu nee naa la maa ngi ci faal gi jàppale maa ngi ci faal gi mais da nga maandu. tey ngeen di gis ci plateau bi animateur émission bu ñuus invité bi waaw yow xaw yow Bijou Ngoné maa ko gën a leew Bijou Ngoné mi def émission di louvé gars yi maa ko gën a leew ndax ma dama lay ñuus yow amoo sëriñ ci faal gi doo joxe adiya jëli yow lañ sëriñ bi la nga ko jëli ñëw sëriñ bi la daa koy ngeen doo wool pourquoi ça doo wool. waxuma loo xam ne dégg naa léegi nga ay waxee noos man waxuma la noos waaye man xuloo rek dañ ma koo tere parce que ku ma xulool rek mu dee man xuloo rek dañ ma koo aaye. ka nga xuloo mu dee. ku ma xulool mu dee. yow koo xuloo mu dee. waaw boobu moo ne mu fee ñu ngi fi yàlla ñëpp bu baax a baax di ko wéyal émission bi rek di wax ne nag man nag bëgg naa xam nag li nga wax li ngay def ni fa nga ko teg ndax mu ndax ay xuloo ni muy dee moom ñànk fa la maa leen toll ma ko ndax sama bakkan bi dama kaa bëgg bu baax a baax ma lay wax ne la ma lay wax ne doomu aadama ku nekk da ngaa war a sàmmoon teg say norme fi nga mooy dégg nit ki su fekkee ne Baye Fall nga rek xam ne Baye Fall nga bañ a wool ngay dem di togg ndog di def li nga war a def nekkoo Baye Fall affaire looy doon nga xam ko moom xuloo ma xeexu ma nag xuloo ma de ma lay wax rek soo nekku Baye Fall da ngaa war a wool si nii wala si nee pourquoi ça day wool. ñànku yow dafa mel ne sa nopp yi baaxul de am ngay nopp mais doo dégg amoo dégg quoi nee naa la man ci faal gi laa ne ku ne ci faal gi nooy wooree. ku ne si faal gi la moo tax du defoo li faal gi wax. bu yow li waate kii da ngaa leew de. bu nekkee si faal ji kay defoo li faal gi wax
ñaan ko li faal gi wax yëpp maa ngi te maandul wax naa sànq ne man xuloo sax dan ma ko. waaye man xulóowu ma de xulóowu ma fii kenn xulóowu fi dañuy waxtaan rek moom xulóowu ma xulóowu ma damay waxtaan rek da nga nekk si faal bi yaa ngi natt yaa ngi joxe ndogu yow. déedéet. yow moo naw. déedéet. comme te joxoon nga si sëriñ addiya. déedéet. bu sëñ bi wootee yaa ngi dem. déedéet. demal fu ñuy toogee ndaw. jàppale woo sax Baay Faal ñu yenn bool defoo. déedéet. yow ñus sa dagan na nag si yow war naa dee mais comme yow ku la ñuus nga jël lay ma dee na mooy yow mooy suñu jàmm waa yow yaa yee si faja xoo kii ngeen wala wax ak moom yéen sa kalaas bi ñoo yàq yoon wi moom fi xilaam fa daa defoon fii ñàkk jàll ñu teg ay yoon classe yoon bu leel teg si Baay Faal yi ñu siy doxee ba fa bi daa war su kumte ñëwee mu génne bëy génne addiye vëli dem jox sëñ bi lu mu war a def lépp mu def ko tooguñ ndogu bu jotee bu dem si taal yi dangay Baay Faal waxoon day tëj palaasam weel du ubbi chaque jour lay dem si ndog yi defoo loolu affaire nga ne Baay Faal nga da ngay fen su yëgoon nag naa dee ku xuloo mu dee yow doo 100 francs sax dama mën a lay yow yow fi mu toll nii am na ñuy woor ñoo xamante ni man maa ngi tane parce que nit ñi am na ñoo xam ne ñu ngi woor te seen làmmiñ teewoon lu leen neex wax lu leen neex xool waaye mu mel yow loolu si yow nekk fii dama laa invité nga ñëw sama plateau mando amatu fi su fekkee dama laa lom si mbedd bi ma wala mando yow l'islam li wax man xam naa ko l'islam li wax foo ko xamee yow boo xamal l'islam wax da ngay mando ca man pour la mooy man si yow la war a ma la invité waxoo ma mando si man mu invité nga ñëw sama plateau yow da ngaa leew da ngaa wala bàyyi sa leew bi sama xel gi soli na ma mais ko dama lay ñuus te wax sa dernier moo nga jóg fii avant ñànku man li may wax leer naa dama ne la dama ne maandu dafa baax ci jaamu yàlla. mooy xoolal yow laay waxal de waxuma keneen yow laay waxal. xoolal joxe moo gën a wóol julli maandu moo gën kool loolu ku nekk xam na ko. loolu maa mu baax ko waxoon moo ne joxe moo gën a wóol julli maandoo gën a wóol kool loolu wax jo xale dégg la ku nekk xam na ko waaye moom mooy sama jëmu bopp maandu amul sama diggante ak yow dama la invité sama plateau nga ñëw toog dama lay wax li ma neex. soo ko moom fay yow mooy sama jàmm waaye wax sa dellu moo nga jóge fii. wallaahi bu fekkee da ngaa war de balaa tàkkusaan daan la xorom. loolu fii nekk. li ngay wax attanoo ko. su ma kool gi ne lay sonal ma wut fatu ndox naan fii nekk waxal rek. ok kon maa tane parce que. waaw wax sa dellu sonn da nga ne da ngay naan. te man dama ne wóoruma ci faal ji laa ne. ok kon maa tane yow mi wóor ba koor gi tàng ngay naan ndox. yow Baay Faal yi dinañu fekk fii ñu léegi. da ngay yàq dellu Baay Faal mu ngi nii xamee leen ko ndaanaan la tudd mu ngi dëkk fii Mbàkke la dëkk xaw fa nga dëkk si Mbàkke wële ko gis ko ñus ko waxal sa jëleel kat bu waxal sama émission. dama ne leen lu may waxal sa émission amatu ci ndoon yi pare naa ci yow parce que maandoo te ku maandoo du ma wax ak moom. men waaye xaw tànn bu jóg toog bu dérange suñuy kebe laa bu dérange su ko wax samay kàddu yu mujj. waaw ngay mel ne kanet nii. kon nag yéen ko déggandoo yi nga xamante ne yéen seetaan daanaan bëgg naa ngeen xamee ko bu baax a baax moom nee na Baay Faal la te Baay Faal boo xamante ne amul sëliñ nee du joxe ndogu du joxe addiya du joxe dara moo ngi nii kon nag ci commentaire yi la ñuy xaar ngeen organiser ko bu baax nee na plateau ñaa ngi folomaale ku ñëw te dëggaloo dañ lay ñuus tey nag sama xiil damaa soli te damaa wool te kii ku nekk xam ne ne bisaf san yi dafa am doole ku nekk xam ne mooy song ak moom tey jii nii mën naa féete suuf te loolu du ma avancé waaye nuyu ñëpp leen salgal di jaajëfal képp nga xamante ne yaa ngi seetaan di wax abonné leen ngeen partagé jaajëf buutis